بسم الله الرحمن الرحيم وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ay juróom benn fukk ak juróom ñett ci saar wi di suratul nahl waxoon nañ ci njëlbeen ga ne turu saar wi mi ngi jógee ci aaya bi waxoon nañ it ne saar wi dañ koy woowee suratul ni'am saaru xéewal yi yàlla da cee lim xéewal yu bari mu defal jaam yi boo demee ci Qurtubi suratul nahl dañ koy woowee suratu an-ni'am an-ni'am jamu an-ni'ma ci saar wi la yàlla waxee ne wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha aaya biñ taxawee woon nag te mu aajoo leeral bu baax a baax ci kuy gëstu xam-xam muy wa inna lakum fi lan'aami la ibra nusqikum mimma fi butunihi haa gi damir boobu dellu ci lan'aam di mbooloo mu amul xel lu tax mimma fi butunihi te boo demee ca suratul mu'minuun da nga fa fekkaat wa inna lakum fi lan'aami la ibratan nusqikum mimma fi butuniha wa inna lakum fi lan'aami la ibratan nusqikum mimma fi butuniha foofa fi butuniha wa lakum fiha manafi'u kathira wa minha ta'kulun wa alayha wa ala alfulki tuhmalun nga xam ne damit yëpp da koo jigéenal fii nag mu ne mimma fii butuni lu waral loolu cheikh na da ngay xam ne arab yi ci luga arabiya ta'nis day tegtale kasra ak bari tazkir góoral day tegtale xilla muy ak néew maanaam mbir mi day bari ñu ta'nis ko mu néew ñu tazkir ko loolu arab yi xam nañ ko bu baax daañ ko fekk sax ci alquranul karim waaye balaa ñuy ñëw ci loolu sax nag nga xam ne jamu taksir moom bu la neexee da ngay ixtibaar lafzu bi rek góoral ko ifraat ko bu la neexee nga ixtibaar maanaa ma jamu ko ta'nis ko boo xoolee ne ay mbooloo la yu amul xel nga delloo ci damiru ta'nis mimma fi butuniha wa minha wa alayha waaye bu la neexee nga ixtibaar lafsu bi rek nga taskir ifraat door a ñëw nag ci li ma lay wax nii mooy ta'nis yadullu ala al kasra wa taskiru yadullu ala maada al qilla loolu foo koy gis ci alquran ashhur ay weer fa idan salaqa lashhurul xurumu comme ashhurul xurum bariwul ñeenti weer rek la dañuy taskir fa idan salaqa duñ jàng in salaqat xam nga li ma wax de wa qaala niswatun fil madinati comme jigéen ñi doon ayibal zaliqa naan day sàkku ngóoram sa bariwuñ ay quelque jigéen lañ ci dëkk ba qaala niswatun fil madina imraatul azizi turawidu fataha an nafsi bu xam nga li ma wax bu dee nag mbir yu bari la masalan qaalatil a'raabu amanna arab yi dañoo bari ay mbooloo yu bari lañ xaalati ca suratul xujuraat waaye la ko gën a leeral mooy ali imran lu yàlla wax alladina qaalu inna allaha ahida ilayna alla numina li rasulin xatta yaatiyana bi qurbanin taakuluhu nnaar qul qad jaa dikkal na leen qad jaakum rusulun min qabli yonentu bii di wax ak aw nitam lii yàlla day nettali yonentu bi doon wax ak aw nitam la ko jiitu ci ay yonentu yee ñëwoon rawat na ci nit ñooñu muy waxal bariwuñ moo tax dañuy taskir qad jaakum rusulun min qabli yéen ñii ay yonentu ñëwal nañ leen min qabli bil bayyinaati wa billadi qultum li ngeen di sàkku fa lima qataltumuhum yonentu yee ñu rey bariwuñ bari googu
in kuntum saadiqin waaye xoolal ci beneen saar suuratul Araf ba yàlla di wax yowmal qiyaama nga xam ne yonentu yépp la wax ji di dellu ci ñoom wa qaalu alhamdulillahi alladi hadaana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana allah lu ci topp laqad jaat rusulu gis nga fee rusul rek la woon waaye dañ koo taskir parce que yonentu yi bariwuñ tey nag comme yonentu yëpp la laqad jaat kon ta'nis yadullu alal kasra wa taskiru yadullu alal xilla loolu moo am ci ñaari aaya yi fële ca sooratul mu'minuun yàlla day wax an'aam yi ak li ci nit ñi di jariñu an'aam yépp nag lay wax foofu yu góor yi ak yu jigéen yi yu mag yi yu ndaw yi yi ëmb ak yi am doom ak yi màggat ak maanaam yiñ mën a jariñoo ci an'aam yi la doon lim tàmbalee ko foofu wa inna lakum fil an'aami la ibra nusqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u kathira gis nga ay njariñ yu bari wa minha taakulun yi ñu lekk yu góor ak yu jigéen yi ci tolluwaay yu wuute wa alayha wa alal fulki tuhmalun kon an'aam yi ñoo bari dañuy taanis fii nag moom jubluwul an'aam yëpp limul njariñ yi nekk ci an'aam yi yëpp soow yi rek lay wax yi ñu rat rek kon yu jigéen ñi rek la waaye yu góor yi bokkuñ yu ndaw yi boote yi ëmbuñ kenn du leen ratt bokkuñ yi jaasir bokkuñ yi màggat wala ñu wér di ba mënuñu am doom kenn du leen ratt bari bokkuñ yi feral ba kenn dootu leen ratt sax bokkuñ kon yu néew la rek mooy yu jigéen yi toll ci ñu mën leen a ratt boo ko comparé ak yeneen an'aam yëpp da ngay fekk ne dañoo néew moo tax ñu lan tazkir wa inna lakum fil an'aami la ibra waaw moo tax wax naa la alxuraan boo bëggee xam diine dëgg-dëgg foofu nga xóotal sam njàng ci luxa arabiya mu luxaab lislaam bi mooy arab ku la gën a xam naxwu gën laa xam sarfu gën laa xam balaaxa bu ngeen jàngee alxuraan mu gën la koo xam bu ngeen jàngee xadis mu gën la koo xam bu ngeen jàngee fiq mu gën la koo xam usul lu ngeen jàng rek mu raw la ci waaw parce que xam-xam day nekk ci ndab faw nga jekku ndab li nag ndab li ëmb xam-xam bi mooy luxaam bi waaw parce que bu fekkee yow xóotuloo sam njàng yii da nga ciy gàtt boo dajoon ak noonu yàlla bu la alxuraan ni mu waxee baaxul parce que daa yàq lu tax mu wax bi da ngay gàtt doo am tontu lu wér lu may di ko xas naan ko seytaane nga ak nangam nga ak kalaam faarix am na koo xam ne la muy inkaar ak la muy sikkisak ko weddi du ak mbon wala bëgg a réer waaye daa gàtt daa xaajoo ko dimbale gàgganti ko wa inna lakum fil an'aami la ibra waaw kéemtaan gu rëy nag moo ne ci jur gi yàlla ne nusqikum mimma fi butuni li ne ci biiram min bayni farsin wa damin waaw nañ jël misaal nag kon moom comme moom lañ gën a xam nag wi la muy lekk ay xobi garab di ay gàncax ba mu ñëw ci biiram mu di ko sàqamiwaat cër wu maanaam biiru lépp luy dund ba ci nit yàlla dafa defar ay appareil ay machine yoo xam ne bu ci ne ak lay liggéeyam benn mënu cee ñàkk nit ki lam lekk nag deret mooy séddale matière bi dugg ci biir bi lu ci ne ak fa mu jëm la war a doon am tuur ndox la war a doon ay dem wanag lii war a dem ci yeneen li war a nekk laneen lu ne rek ñam woowu mu lekkoon ba mu ko sàqamee ba mu doon li ñuy wax fars àggugul ci doon neefare rawf waaye mi ngi toll ci fars foofu la meew di formé woo lenn ci meew di formé woo ci deret yàlla ne ñu génneel leen nusqikum daañu leen nandal mimma fi butuni li ci biiru an'aam yi min bayni farsin diggante neefare ya waaye nag neefare yoo xam ne yeggugul ca yegguwaay ba muy yegg ngir doon sobe wa damin ak deret yàlla génne ci labanan soow xaalisan mu sell soow piir mu raxul dara saayaxan mu neex yi neex bari na waaye lépp lu neex ci lekk ak naan moom la ñu melalee saayax saayaxun sharaabo saayaxan lu neex a wan moo tax pour firimi mat saayax mooy lu neex a wan li shaaribiin ñel way naan xam-xam saxal na loolu sa xam-xam science yegg na ci saxal ne soow
mi ngi formé woo ci diggante farsu ak damm lii aaya bi wax waaw kéemtaan la nag wi ngay rat ni gëléem gi ngay rat xar mi bëy wi yow da nga naan soowu bëyam boo battam boobu noonu boo jëloon ràbb gi wala paaka bi jam ci wala nga dagg ndax soowee tuuru deret rek kay tuuru te boo rattee am soow loolu kéemtaan la wa min samaraati naqiil yàlla wërsëgal na leen ba tey ci meññetu tàndarma yi wala anaabi ak raisin yi an naxlatu mooy garabu tàndarma gi boo ko bëggee jàmm an naxlu wala an naqiil mooy garabi tàndarma yi wala anaab inab mooy garabu raisin jamu bi di anaab waaw meññet ma du inab de meññet ma nu ñu koy tuddee zabib wala meññetu tàndarma bi mooy lan tamru ak ay tolluwaay mi tàndarma ju tooy jeeg ci wow jeeg ba muy mbanax ñu di commencé ñu rag waaye meññetu garabi tàndarma yi wala anaa bi ak meññetu garabi raisin yi tattaxidoon da ngeen jàpp minhu ci moom sakaran sakar mooy ak màndal loo xam ne da ngeen koy naan di màndi booba sàngara xaraamagul warisqan ak wërsëg xasanan sakar mooy meen mi ñu nal mooy doon ñoll mi ñuy naan wala ñoll mi naankat yi ñoll yi di naan bokk risqan xasanan mooy jëmmi meññet mi waaw moo tax gis nga sàngara xam nga ne ci njëlbeenu lislaam waaw ñiy weddi naasix ak mansuux am na ñu seenu réer yegg ci dañuy weddi ne naasix ak mansuux amul ci alquran loolu fikra yahudiya la badaa u la naasix ak mansuux lu sax la ay nusuus waadixaat bayinaat yu kenn mënta weddi bokk na ci boo leen waxee yàlla dafa dagan loon sàngara ginnaaw gi mu xaraamal ko ñu ne sàngara mësta dagan ana ban aaya moo ko daganal aaya bii ci la bokk parce que yàlla day mënnu maa leen defal nangam fu ko yàlla di waxee nag lu mu daganal dong mu lay mënnoo du mënnu ay jaamam ci lu xaraam lii maa leen ko defal tattaxiduuna minhu sakaran loo xam dañu koy naan di màndi wa rizqan hasanan muy meññet mi waaw xoolal doom bi muy doomu tàndarma bi doomu raisin bi doon lu teey lu dagan waaye fam cosaanee fam formé woon ak meen ma nga xam ne mooy ndayam doon moom lu nga xam léegi lu xaraam la ndax sàngara la luy màndal la moom la yahudi yi boo xam ne nee nañ boroom xam-xam la wax kenn ci boroom xam-xam lislaam yi ne ko yéen seen diini ci da ngeen di tanaaqut ngir lan lu tax ngeen daganal raisin ba noppi xaraamal sàngara te ñoo bokk fuñ cosaanoo sàngara si mooy nday raisin bi boroom xam-xam mu ne ko waaw yow ndax am nga soxna mu ne ko waaw mu ne ko ndax dagan na nga sëy ak sa yaay soxna mu ne ko déedéet mu ne ko waaw lu tax doom ci dagan ci yow te yaay ji xaraam ci yow kon kay bu mu la jaaxal doomi inab bi muy zabib bi dagan te yaay ji moom xaraam inna fi dhalika la aaya loolu kéemtaan la li qawmin ñeel nit yaxqaluun ñoo xam daañu xelu ñii jëfandikoo seen xel bokk na ci aayaat kawniya yi ne ci asamaan ak yi ne ci suuf ak garab yeeg yépp ay kéemtaan la yoo xam ne jullit bi da cee war a tegtaloo xamee ci yàlla boroomam xamee ci kàttanu boroomam subhaanahu wa taala xéewal yu rëy yi nga xam ne moo ci nekk yépp yàlla tàggatal ko mu di ko jariñoo di ci sant boroomam inna fi dhalika la ayatin li qawmin yaxqaluun wa awxaa waxyu na rabbuka sa boroom waxyu istilaaxan xam nga ko mooy lan mooy xam-xam bi bàyyi ko ci yàlla ñëw ci yonantu bi yonantu yàlla Muhammad yonantu yi ko jiitoon jaar ci malaaka mi Jibril loolu mooy waxyu istilaaxan waaye luxatan nag mooy xam-xam bi ñëw ci yow rek seytaan yi sax lañuy xamal seeni nit yàlla wax yu la ko tuddee wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim yamba ngi nii dub yonantu waaye yàlla am koy wax yu jàng nga ci alquran wa awxaynaa ila ummi muusa yaayu muusa doon lu woon ab yonantu waaye yàlla wax yu na ko wa awxaa rabbuka sa borom moo wax yu ila naxli yambu
lu mu ko wax ñett ndigal la ko jox wax na ko fu muy dëkk wax ko lu muy lekk wax ko naka lay doxee naka lay dundee an yàlla moo ne yambu an ittaqi fii jàppal minal jibaali ci montagne yi buyutan yambu yi dañuy dëkk ci doj yi yàlla leen jox ndigal li wa mina shajari ak ci garab yi yambu yi dañuy dëkk ci ay garab borom bee leen jox ndigal li wa mimma ak ca la nga xam ne yarishuuna danañ ko mbaar ak néeg yi nit ñi defar tuddee ko ay mbaar ak néeg ak lépp lu nit ñi tabax ak luñ taxawal rek yamb mën na cee ñëw paam dëkk ji kon dëkkuwaayu yamb yaay noonu ndigal li leen yàlla jox an ittaqi fi min al jibaali buyutan wa min ashajari wa mimma yaxrisuun summa topp kuli lekk leen an yéen yamb ittaqi fi jàpp leen kuli lekk leen min kulli samaraat waaw gis nga alxuraan lépp ay jàngale la dëkkuwaay lu am solo la nit da ko war a yittewoo balaa nit ki di xalaat yeneen ak yeneen di takk soxna te amagul kër amul sax néeg xale yu bari ñàkk jom ba toll ci war a samp kër wa dem di takk soxna te amuñ sax ab néeg boo xam ne daañu fa dugal soxna sax rawat naa kër guñ moomal seen bopp bu ko defee nag dépassé soxna ak njaboot ak yamuy laaj yooye moo koy téye mën naa dund ba màgg dootul am kër ndax daa jiital toon la mu war a jiital fàggu dëkkuwaay gannaaw dëkkuwaay su ma kuli topp lekk leen fàggu leen lu ngeen di dundee àdduna ku fi nekk di dund da ngay lekk di naan di faju di am looy sol su ma kuli min kuli samaraat yamb yi nag yàlla jox leen digal nañ lekk ci mboolem meññet yi bàyyiwuñ benn garab amul bii daa wex bii daa forox ñoom garab yépp la ñuy lekk summa kuli min kulli samaraat waxoon nañ ko ci njëlbeenu saar yi bokk na ci secret bi tax lem di saafara parce que garab yi xasu garab yeeg reeni garab yi xobi garab yi meññitu garab yi yooyu la ñuy fajoo comme yamb yi moom dajale na global na lépp lekk na lépp moo soppeeku lem boo koy lekk mel na ni yaa ngi naan garab yu bari ne ko faslu kii léegi sóobul subula rabbiki yoonu sa borom jaaral ci yoon yi di dem zululan mbir mu ñuy yu ñu tàggat yàlla tàggatal na la ay jaarwaay ay yoon luy dox ci àdduna bi rek nit ni mu amee ay yoon xam ne boo bëggee dem barab sàngam bu ne ca yoon wa ngay jaar yi yeneen mbindeef yëpp noonu la ñuy dundee dañu am ay yoon fu ñu dajee am fa kilifa am ñun yilif ku ne ak la muy liggéey noonu la xorondoo yi duggee dundee weñ yi duñuy dundee rabi xàll yi duñuy dundee yemb yaa ngi nii faslu kii subula rabbik zululan mbir mu ñuy lu ñu mokkal lu ñu tàggat waaw yemb yi nag waxoon nañ ko ay jamono yu yàggul at yu yàggul dara ci gannaaw boo demee Saalum ci àll bi foofu dem rek fekk fay yemb nga xam ne dong yi dañ daan xëy rek ne dañuy nemmi lem tey dem wuti waaye nañ daan nemmee lem moo baaxul moo tax lem bëreetul moo tax yàq nañ rey nañ yamb ya parce que dañuy dem taal safara taal ay jum lakk yamb yi ñu dee nga tibb lem nga dem te am na noo doon solo rek maskaw yére boo xam ne fett yamb mënu koo dugg sa yaram yépp muuru da ngay dem ba àgg tibb ci lem nga loo nga bëgg a tibb bàyyi leen ñu defaraat beneen lem di jàppandi waaye xoolal lem ni mu jafee léegi jaaykatu lem yi am na ñuy jaay piir waaye ak a néew ñu ci bëri tappale rek seen kenn xamul la ñuy composé defar ba mu niroog lem bu ñu amee ay yembu ray ko dugal ko ci biir léeg-léeg dajeeg benn yembu jàpp ne lem gi piir la fekk waajee ko jàpp def ci de subhanallah
yaxruj dana génn min butuniha ci biir yamb yooyu sharaabun ak naan muxtalifun goo xam ne aji wuute la alwaanuhu ay couleuram lem yi ay façon lañ da nga gis lem gu weex tàll, lem gu mel ni lu jaune, lem gu am beneen couleur, lem ay xeet yu bokkul la, lem gu xonq, lem gu ñuul, muxtalifun alwaanu. am na lu ñu de dànkew lem goo xam ne ci paxi jànj yi dañ ko daan génne beneen gunóor moo koy defar, waaye lem gi muy wax nag mooy lemu yambu. fii nekk na ci shifaawun saafara li naa sa ñeel nit ñi, day saafara jàngoro yu bari, waxuñ ne day saafara yëpp jàngoro ndax waxin wi tekkaliwut loolu, waaye daal saafaraan ki li muy saafara yi bari na lool. waxoon nañ ne lem wiqaaya la ilaaj la, ki dara dalul day jëfandikoo lem mu di ko fegal ay feebar, ci feebar day jëfandikoo lem ngir wér, fegu la faju la. fiihi shifaun linnaas. kon gis nga lii la yàlla wax yu yembu, yow doomu aadama nga mën cee jànge tànnal dëkkuwaay, bul def foo jot dëkk, tànnal dëkkuwaay, tànnal looy lekk, soobul ci yoon yi jaar ci yoonu jub bi. boo ko defee rek lay bàyyeekoo ci yow doora jariñ. yaxruju min butuniha sharaabun muxtalifun alwaanu fihi shifaun linnaas inna fi dalika naka nekk na ci loolu la aayatan kéemtaan li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yatafakkaruuna, li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yatafakkaruun dañuy xalaat. waaw maanaam yii yàlla ngi soññee ci nañ ci xalaat di ci jëlee ay xam-xam. wallahu yàlla xalaqakum bind na leen, summa topp yatawafaakum dana leen faat. ku judd rek yàlla la bind, ku dee yàlla la faat, ku deexagul it dana la faat. wallahu xalaqakum summa yatawafaakum. wa minkum am na ci yéen man koo xam ne yuraddu def na ko delloo ila ardalil umuri gën gaa suufey dundu, summa radadnaahu asfala saafilin, fa nit tàmbali woon nga xam ne jóg sax toog mënuloon ko, dañ koy dimbale ci lépp ba mën a jóg toog, mën a jóg taxaw, mën a dox, di jàng wax, di raab di daanoo ko jóg, ba mën a cëppi daw dem ak a dikk, waaye dem ba am kàttan dëgër, xelam mu mat a jàngi di yaatal xam-xamam, di dem ak a dikk, di nga xam ne léegi kenn lijjanteetu ko, waaye mooy lijjanti, mooy taxaw, mooy jàppale ñeneen. waaye bu yàggee jaadu na bu guddee fan lu ciy topp, bu demee ba toll ni fi sa maam toll, ila arzalil umur day mujj rek delluwaat fam cosaanoo woon ba muy xale bu ndaw xamagul dara. mag ñu baree bari buñ màggatee noonu la ñuy mel, seen xel day dem, ñuy waxee xale. waaw bu ko defee yenn sët yu saay-saay yi ñoom ñooy gën a naaxloo seen maam yi, di leen fontoo, di leen wax ay caaxaan, di leen reetaan. buñ leen wax farata wala ñu leen yónni sax ñoom ñu def ko am fo. am na sët yoo xam ne ni ñuy dundee seen maam yi baaxul dara, ak kalak maam waru faa yegg. seetlu nga bu baax de ila arzalil umur li kay laa ya'lama ngir dootul xamante ba'da ilmin gannaaw ba mu xamee day mujj dootul xamante shay'an dara. Senghor nee nañ njëkk muy dee bi muy nekk France jamono yu mujj yi àggoon na ci buñ ko waxee président muy laajte moom daa mas a nekk njiitu réew ak fu mu ko nekkee woon, ndax mas naa jiite am réew ak fan la ko jiite woon. kooku ma nga ca arzalul umur li kay laa ya'lama ba'da ilmin shay'a. inna allaha naka yàlla alimun aji xam la, waaye qadir aji am kàttan la. lu mat a bàyyi xel nag, nit lim dund rek ñaare ci lay faatu. bari na mag ñoo xam ne biñ naaxee ba seen xel dem, aw yiw rek la ñuy wax, seen wax yépp lu baax la, dañuy tudd yàlla, dañuy jàng alquran, dañuy digle lu baax, dañuy laajte ndax julli jot na, wala jàmm rek la ñuy wax, aw yiw. waaw parce que ci loolu lañ dund. waaw bu doon ko mel ni yow nag nga xam sa dund gi yépp li ci ëpp ay caaxaan la, boo ci tuubul delloo gannaaw continuer ji ba màggat, mooy mag ñi nga xam dañuy màggat ba seen xel nekk ñuy saaga ak di wax lu bon, di wax ay njombe yoo xam ne di yàq xale yi.
waaw am na xale yu sàggan yoo xam ne bu ñu gis mag ñu mel noonu rek dañ leen di wax loo ay safaan rek di ñuy nettali ay conneries ay njombe ñu dem ba seen xel yi nekkatuñ fa wax ju bon rek la ñuy wax parce que ñoo ci dundoon. tey boo génnoon ci mbedd mi léegi daje koo xam ne bu doon dox dox yàgg aw xeer dal ci gannaawam ci li ko bett day tudd yàlla parce que loolu la tàmmal làmmiñam waaye am na koo xam day lan saaga ndax loolu la tàmm. moo tax nit daa war a tàmmal boppam lu baax. inna allaha naka yàlla alimun aji xam la mu qadirun aji xam kàttan la. wallahu yàlla faddala gënal na baadakum ñenn ci yéen ala baadin ci ñenn fi risqi ci wërsëg. gis nga nit ñi ni ñu ëpplantee wërsëg bu dee alal wërsëg la te alal wërsëg la am na ñu am ay milliards ñii am ay millions ñii yàlla suturaal na leen doonte amuñu alal ju ñuy denc liñ bëgg seen xaajo ñu ngi koy faj te doylu nañ. am ñu amul dara buñ xëyee buñ leen dimbaliwul duñ ndékki wala buñ ndékkee duñ añ buñ añee duñ reer buñ leen mayul duñ lekk. am na ñoo xam ne ak lu toll ni ngunu ginaar moomuñ ko ci kaw suuf dara. am ñu fi yor lu mat ay nangami fukki kër wala téeméeri kër yor ay milliards donte nag milliards yu baree bari seeni borom nañ ko amee yàlla na la wump. waaw ba benn waay buñ naan daa luubal 94 milliards foo xam ne nekkoon na ci société nangam ñu ne yàlla xam dëgg la ak dëgg de waaye sénégalais yi nee nañ dafa sàcc 94 milliards subhanallah. kooku bu waree dekk yowmal xiyaam yenu 94 milliards yi mbaa dana ko attan. léegi 94 milliards yooyu anamu wallahu a'lam waaye li mbir ne mbir daal complot bi gën a rëy di gën daaw ren Sénégal yëpp di ko dund di ci coow moom moo ne saraax ak ñaari loxoom ak ñaari tànkam ci biir jàpp ndaw sa tëj ko këram naan da koy wutal ay kayit ak da koy yóbbu mu tukkeeg dana ko defal léegi dana ko dimbale ci alal joo xam ne yow fa nga ko fàggoo moo njëkk bon parce que nee nañ da nga koo sàcc ba noppi yaa ngi koy defaat fu bon di complot ngir naa yàq daru nit nañ ko tëj tuumaal daa siif kii njaaloog moom nañ ko tëj kaso ndax dañ ko yàqal du mas a jiite réew nga jëlaat milliards yi nga sàccoon di ko dépassé waat ci lii. waaye nee nañ soxna soo mu seqal complot ba fa mu ko denc ma nga ko fay njaalo subhanallah ndax dëgg la yàllaa xam man xaw ma ci dara. léegi ci yëpp ci milliards yoo xam ne moom cosaan la baaxul nga di ci def lu bon di ci tooñ ay nit di ci moyaat yàlla waaw ndax ñii gëm nañ yàlla ndax ñii ay jullit lañ. ñii liggéey ñaq ba am ay milliards alal ja dañ ko dépensé fu ñu xam bu ñu amee dara ci tawfeex dañu ko dépensé fu ñu yàlla waaye ñii defar yor seeni machine tëju seen biir néeg di defar xaalis nam leen neexee ay faux billets ñii ñu dénk keesu buur ñu dem këpp ko tibb ay milliards sàcc it ñooñu bu leen neexee ñu lakk xaalis ci mbedd mi ñoo xam. waaw parce que yombul nag di lekk lu xaraam di def lu baax yombul de alal gi boo dof loo tappale ba dajale xaalis ci mooy yàlla rek nga koy financé waat faxel bay lekk lu lew kulu min at-tayyibaati wa'malu saalihan lekk leen lu lew rek def lu baax kuy lekk lu lew di def lu baax waaye boo lekkee lu xaraam def lu xaraam rek. wallaahu yàlla faddala moo gënal ba'dakum yenn ci yéen ala ba'din ci ñenn fi risqi ci wërsëg wér-gi-yaram wërsëg wu rëy la am nañu yàlla may ak wér mën nañoo dund ba màgge mosuñoo taxaw hôpital sax mosuñoo am feebar bu leen jaaxal xam-xam wërsëg la am nañu yàlla may xam-xam bu yaatu doon doomu aadama lu mu xam yëpp du dara lu tuuti la wërsëg yi kon bari na waaw waaye yow li la yàlla wërsëgal ndax nangu nga koo bokk ak ñi ko yàlla xañ ngeen yemale ca maanaam kii am liggéey ba am ay milliards am wala nu mu def ba am ko tabax ay këram takk ay soxnaam ba noppi am ay surga ay gardien moo gardien yi ñu bokk yem ci alal ji bokk yem ci soxna yi loolu ban borom alal moo ko nangu am say surga li nga yilif moo xam say kër la say soxna nga yem ceeg sa surga yi ñu sañcee jëfandikoo ni ñu ciy jëfandikoo loolu kenn nangu ko
amul kenn ku yàlla wërsëgal ak wér sa wér gi yaram gi nga nangu koo séddoo kenn fekk ku wér di bëgg a dee nga nangoo jël ci feebaram ba wala mu jël sa wér gi yaram roof la feebar ba loolu kenn nanguwu ko kenn bëggul a xam di weccee xamam gi ak réer ni jàng méttee njàng bi bëgg a dee tey buñ ne la woon mbet na nga doon ab jaahil ba mel ni ngóor si nga jaay la nga xamoon waaw ne leen nañu dimbali waay waaw léegi lu comme nangu leen loolu nag lu tax nag ngeen di bëgg a bokk ak yàlla nag moom di bokkaale ak yàlla yàlla moo bind ay mbindeefam nguur gi nguurama lépp mooma nga bëgg ko fee bokkaale di ko yemaleeg ñeneen di yëkkati ñeneen di leen moo tax mu ne wallaahu yàlla faddala gënal na ba'dakum ñenn ci yéen ala ba'din ci ñenn fi rizqi ci wërsëg léegi fa man ladina déet ñi nga xam ne fuddilu gënal nañ leen jox leen wërsëg ñu kawe ñeneen ña déet ñoom bi raad di risqihim ñuy way delloo seen wërsëg wa xalaama ca njaboot ga nga xam ne ca surga yi nga xam ne ca jaam yi nga xam ne malakat moom na ko ay maanum seen day jor foofu ñoom sawaan way yemalañ fii ci moom nangu ñoo delloo wërsëg bi yem ci ak seeni jaam foofu fii sawaa ñu bokk ci yem képp waaw li ngeen bañal seen bopp nag lu tax ngeen bëgg koo nangul yàlla afa bi ni'matillahi yajhadun afa bi ni'matillahi ndax xewal yàlla yajhadun la ñuy weddi wallahu yàlla jaala def na lakum ñeel leen min anfusikum ci seen bopp azwajan ay soxna yàlla bokk na ci ay xéewalam mu bindal leen ay soxna min anfusikum ci seen bopp waaw nit buy takk soxna nit ni moom lay takk jullit ni moom lay takk wala bokk ci ahlu kitaab comme ni nga ko xamee yahudiya nasraaniya maal kurhi ànd ak dañ koo sib lool rawat na bu dee yow mi koy def ab jaahil nga wala yaa ngi dund ca biir yéeféer ya amma nit di sëy ak bahima waa ji di sëy ak xarma wala bëy wa nag wa fas wa mbaam ma xaj ba subhanallah kii dund di sëy ak am néew di sëy ak ku faatu wala góor di sëy ak góor du soxna loolu la ñuy tuddee ashuzuusul jinsi ak jàdd xiyaas ci wàllu sëy aay bii ak yu ni mel ma tegtaloo ci ne kon ndeke yéen ñii naan dañoo am jabari jinne ay góor jigéen lañ waaw seen maam yi am ay seen maam yi jinne yi léeg-léeg ñu am sama maam daa amoon jabari jinne amoon na doomi jinne kalaam faarix kenn na fi amul doomi jinne moom ci jinne lay bàyyi ko nit ci nit walaw farat naa ne nit ak jinne mën nañoo sëy moom mënuñoo jur doom nit ak xar nit ak mbaam nit ak leneen lu dul nit mënuñoo sëy ba jur doom góor ak góor duñ sëy ba jur doom jigéen ak jigéen duñ sëy ba jur doom kon nit ak jinne yi déedéet waaw képp kuy takk jabar jinne rek mën ngaa dem takk aw bëy takkal aw bëy wala nga takk aw nag parce que suuf jinsi la daañ ci nett lu ne waaye lu ci bëri ay caaxaan ay waxi neen ñenn ñi ay faru rab la ñu am wax naa ko dañoo war a dem faju ji di nelaw di génn di sëy bët bu set mu di leen gàllankoor jëmal nga musu ci yàlla seytaane seet noo faat tàggoo sa faru rab yi nga gis le ku am alal ju bari dem ca njabarkat ba ñu nax ko ne ko dañ lay may jabari jinne di la laaj xaalis bu bari ngay dépassé ñuy def seeni pexe teg ay lobby di la wan ay jigéen ñu jàpp ne ñu rafet lañ ci anam yoo xam ne yépp ay plan la ne dañ lay takkal jabar jinne ñaata nit lañ nax ci loolu lekk leen xaalis bu bari ak looy dooyee jabar jinne jinneeg ñaawaayam jinneeg xasawaayam jinneeg caay-caayam nga xam ne yow boo gisoon jommi boo gisoon jinne tey du doo fi ñëwoon naan damaa gis jinne de buñ la xoolee ñun ñooy njëkk xam ne yow gis nga jinne bala ngaa wax benn baat looy dooyee jabar jinne te nit ñi ne fi wallahu ja'ala lakum min anfusikum ci seen bopp nit ngeen di takk azwaajan waaw góor ak jigéen moo tax góor ak góor waxoon nañ bu kenn wax liwaat wala ñu naan kii luuti yu la loolu du warmaal yonentu yàlla luut alayhi salaam kon nañuy wax rek ashuzuusul jinsi ndax shuzuul jinsi day yóbbaale xeeti caay-caay yooyu yépp sixaaq da ciy nekk sixaaq mooy jigéen ak jigéen góor ak góor
am na ñuy sëy ak néew ku faatu, ñii di sëy ak bahima, ñii di sëy ak ay jinne, yépp day dugg ci sihaaq, day dugg ci shuzuuz jinsi. wallahu jaala lakum min anfusikum azwajan, ay soxna. wa jaala def na lakum ñeel leen min azwajikum, gis nga seen soxna yi ci la leen yàlla defalee bani na doom. moo tax nit ak jinne mënuñoo jur doom. gaa ñi waxuñu dëgg. amul benn nit, amul benn maam wala benn sëriñ bu ñu naan daa am jabar jinne jur naa moom doom, ay caaxaan rek la. waaw maanaam bu dee am na ci maam yi ñu takkoon jabari jinne def nañ lu xaraam, mooy nañ yàlla de yàlla na yàlla jégal. ak bañ ñu takk sëy ba ana seede ñan ñoo ko seede, ndax joxe na can. ñii wax ne am nañ jabari jinne am nañ ca doom, buñ dee buñ leen di miraas ndax danañ génne cër doomi jinne ja. ak buñ koy joxe dañ koy yóbbu ci soto ko bay ko, wala ku ñu jox xaalis ku ñu jox wàll ga. am dañ koy miraas moom ñu xañ ko, boo ñu ngay lekk xàq jàmbur. moo tax nit ñi dañ bàyyi seen caaxaan yi, nañ xam ne ay nit lañ. nit moo gën a foor jinne. wax naa ba tàyyi, bokk na ci ak doye di nit di sigar ay turu jinne, taal ay cuuraay ak def nangam ngir jokkoo ak aalamul jinne. fexe ba am ay jinne ci say caaxaan ak la ca nekk ci ay jafe-jafe. wa innahu kaana rijaalu mina l-insi yaquuduuna bi rijaali mina l-jinni fa zaaduhum rahaqan, ay jafe-jafe rek lañ lay dolli. waaye ak doye di lay doon. ku def loolu ba jokkoo jinne rek def loolu nañ ko lu suufee lu bon loo xam ne ak nit a fekkewu ko. waaw bokkewul ak wàllu yàlla bii jaamu yàlla ba àgg ci yàlla, am ci maqaam wàccuwaay yu kawe, jagle ak may yu rëy yu ko yàlla may. nit ñi war a jariñu ci may gi, waaye jinne yi war cee jariñu, parce que ñoom it dañoo bokk ci risaala yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk ci xeet wi. ñooñu nga xam ne jinne yi leen topp di jariñ ci ñoom, amuñ benn pexe ak lenn lu ñuy def ngir di wut ay jinne. kon mbir maa ngi noonu. wa ja'ala lakum min azwajikum banina, ay doom, wa xafada ak ay sët. jamu xafid, xafada day firi ay surga, waaye ay sët ay surga lañ seen maam. bu dee sët yu baax lañ, sët yu saay saay yi dañuy kalti kalte seen maam yi di leen fondoo rek. waaw léeg-léeg nag sët yi dañ baax lool, dañ yar yenn maam yi. am na kilifa goo xam ne nee na yaayam ba mu màggatee ba màggat ba xelam nekkatu fi, bët bu set bu xëy naan man dee laa bëgg, ñaan leen ma dee ndax defatuma fi dara, damaa bëgg a dee, sonal leen lool. benn sëtam daal moo dem làqu rek, dem jël daaja rëdd rëdd ñëw mu lem këyit gi ñëw ne ko maam téeréb dee ngi nii, bii daal boo ko takkee balaa jant soo léegi dañ nga dee. mu jël aw yat di ko dàq. waaye ko mën nga bëgg a rey. mi ngi noonu. bani na ay doom, wa xafada ak ay sët, wa razaqakum mu wërsëgal leen min at-tayyibaat, ci yu tey, xaraamal ci yéen xabaay si. waaw lu tey ngeen, yàlla mi leen defal lii yëpp, waaye lu tey ngeen gëm ko, lu tey ngeen wéetal ko, lu tey ngeen jaamu ko, lu tey ngeen topp ndigalam daw treb. afa yuminuuna, ndax du ñuy gëm bil baat la ci neen, wa yakfuruna ñuy weddi, waxum ñoom yakfuruna dañu weddi bi ni'matillahi xéewal yàlla yi mu leen defal yëpp. gëm neen weddi li xéewal yàlla mooy lan? wa ya'buduna dañuy jaamu min dunillah, dañuy jaamu lu dul yàlla, di jaamu maa loo xam ne laa yamliku du moom lahum risqan wërsëg min as-samawati wal ardi, loo xam ne du leen wërsëgal ci asamaan yi, du leen wërsëgal ci suuf shay'an dara, wala yastati'un mënuñ leen sax wërsëgal, mënuluñ leen dara. ki ngay jaamu, li ngay jaamu moom mënta jariñ boppam, yu baree bari da koy soxla, nit ñi lay dimbali ko, ñeneen lay dimbali ko, waaye xaajooy boppam lot na ci defal ko boppam. naka la lay wërsëgalee yow? te yàlla mi ko bind moo la bind, lu tey nga jaamu yàlla? wala yastati'un, duñ ko man. fala tadribo, bu leen di sadd lillaahi ñeel yàlla al amsaala misaal ya, bu leen nirule yàlla ak dara. yàlla laa masila lahu wala nadir, amul dara lu ñu niroog moom. inna allaha naka yàlla ya'lamu dana xam, wa antum yéen nag laa ta'lamuun, xamu leen dara. waaw nit ak lu mu mën a xam rek ci xamu yàlla xamul dara. inna allaha ya'lamu, yàlla rek xam, wa antum laa ta'lamuun. daraba sadd na allahu masalan abdan, jaam boo xam ne mamlukan ku ñu moom la, laa yaqdiru amul kàttan ala shay'in, jaam bu mënul dara, dañ koo moom, balaa génn sax day tàggoo. waman ak
keneen koo xam ne moom razaqnaahu wërsëgal nañ ko min naa tukkee ci ñun yàlla rizqan xasana wërsëg wu rafet foofu wa moom yunfiqu ma ngay dépassé minu ci wërsëg wa sirran ci lu nëbb wa jahran ak ci lu bir waaw ñaar ñi hal yastawu ndax daañu yemoo ki yàlla wërsëgal lu doy waa dëkk bi lu doy waa réew mi yépp ma ngay dépassé guddeeg bëccëg suba ngoon ak kii amul dara mënul dara yemuñ waaw léegi bu dee ñaar ñi yemuñ lu tax ngeen bëgg a yemale xërëm bi ak borom bi bàyyi leen xërëm yi te jaamu yàlla hada al abdul mamluku alladi laa yaqdiru ala shay bu leen ko yemaleeg mukk alladi razaqahu llahu risqan xasanan fa huwa yunfiqu min arrisqi sirran wa jahran hal yastawu ndax daañ yemoo ana xel yi alhamdulillah bal li ama am mooy aksarum li ëpp ci ñoom laa alimu dañoo xamul ñi ëpp ci ñoom dañoo xamul moo tax yéen da ngeen am aw saf wu rëy yéen ñii wax naa leen ba tàyyi chance bi ngeen am seeni wayjur amuñ ko seeni maam amuñ ko woon bàyyi yu baree bari bañ tolloo ci jàng buñ la waxee seen taarix ay fukki at ak juróom ñaar fukki at ak nangam moom lañ def daara yi di jàng alxuraan fukki at ak nangam ñaar fukki at ak nangam yépp alxuraan la ñuy jàng danañ ko mokkal di ko bind di beq di fiirante ci ay baat sàngam nu ñu koy bindee yooyu ci la mag ñi daan passé seen at yu yàgg jàng as tuut ci xam-xam waaye nag ñu bari ci mag ñi bi ñu jàngee as tuut dañ koo jëfee doon nit ñu baax waaw tey nag nga gis ku jàng ba ne xar waaye sàggan ba rawkaay la ñu sàggan walla iyaadu billaah bàyyeeg maam yi ña amoon yitte am tawféexu di jàngi jumtukaayu jàng jafe woon na lool téere rek daa jafe woon daanaka amul benn téere bu ñu daan jàng loolu dañ koy bind ak seen loxo ba ci tafsiru alxuraan nii dañ ko daan bind ak seen loxo boo demee daaray kaamil gee da nga ko fekk tafsir boo xam ne Sëñ Tuubaa bind xaaj ko bi Sëñ Mbàkke bi su bind xaaj suuf bi booba téere jafe na de tey téere yaa ngi ne xas foo dem fekk leen fa bal sa téléphone bi mën nga fee am fukki junniy téere boo soxla daanaka mën nga koo am léegi kon yéen chance bi ngeen am jàngi xàmmee ah waaw bu fekkee yow sa bàyyi àlluwaam yéggutoon fenn bi ndax ba mu tolloo jàng yàllaa xam daal waaye wax dëgg yow yaa ko raw buy dund ci loo xam ne lii mën naa am sax ay bokkaale yàlla la mi ngi koy wax ci làmmiñam wala lu amul benn njariñ la ma nga cay sonn di ca xëyee ko gontu lu tey nga laabire ko dimbale ko waaw lu tax nit ñi nangu ku ci am doom mu dem wuti alal bu amee alal dañ koy nangul ne am na alal soxla su garde moom lañ koy wax ordonnance bu ñëw ñëwee nañ ko jox diw ku bëgg a ñaan dem ci moom waaye ki jàngi am xam-xam nag bu waxee ñu ne ko dem nga fi judd ak gone nga ak noppil lu tax nit ñi nangulee borom alal ji alalam kay doom ya demoon entraînement yi doon ay mbër doon ay ponkal bu ab sàcc ñëwee ci kër gi sax ñoom lañu war a yéen leen kaay leen xeex kaay leen rayante parce que yéen a jàngi woon lii dañ leen di nangul ne am nañ doole ñu am alal ñu nangul leen ko waaye ña jàngi am xam-xam lu tee ñu nangul leen ko waaye yow nanguluñ la wala boo waxee duñ la déglu ndax loolu aw lay la déedéet bal aksaruhum laa ya'lamuun wa daraballaahu yàlla saddaat na masalan beneen masal rajulayni ñaar ñoo xam ne ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar ab kam bi mu bidee ma sekk ku muuma mooy ku mënta wax ku loo laa yaqdiru ala shay'in koo xam ne mënul dara waxu moom kallun ku diis la ala mawlaahu ca sangam ba aynamaa yuwajjihu fu mu ko mën a jubale laa yaat du dikkee bi xayrin ci yiw waaw koo xam daa mel ni liñ naan moom daa aay gaaf lu mbir jàppandi boo ko yónnee du ko am na ci nit ñi ñoo xam ne luñ lijjanti ci rek day yomb lool day nooy bunt buñ fëgg mu ubbeeku soxla soo leen doxloo mu faju waaye am na ci sabaan bi ñoo xam day mel ni loo leen doxloo mu jafe am na ñoo xam ne demal ca mango gëlee nga dagg aw xob in sax de boobu mën nañoo ñëw ne la mango nga xob yi jeex na duñu indi dara waaw léegi ku mel noonu nga xam ne ab kam la moom dajaa boole mënta wax far kooku boo koy doxlaa soxla si nu muy sottee mënu la gaaral sax soxla si ab kam laa yaqdiru ala shay mënul dara
wa huwa kallun ku diis la ala mawlaahu ci sangam ba kilifaam nga ay na maa yowajjihu fu mu ko mën a jubale laa yaati bi xayrin du indi benn yiw loxoy neen rek wala ab safaan rek lay indi hal yastawi ndax dina yemoo huwa moom moomu wa man ak koo xam ne moom macha allah yaamuru bil adli làmmiñ wu set la yor am xam-xam bu leer di digle maandu yaamuru bil adli li muy wane rek mooy xam-xam jiitu na parce que ku xamul mënoo xam luy àddulu wa huwa te moom ala siraatin mustaqim lépp mi ngi ko teg ci yoon wu jub du wàcc yoon ndax ñaar ñi yem nañ waaw lu tax nga bëgg a yemale borom bi ak mbindeef mi walillaahi ñeel na yàlla rek xam xëybu samaawaati wal ardi kumpay asamaan ak suuf yàllaa ko xam xëybu ci yow mooy lépp lu la fàddu wa ma amru saat den mbirum bés penc illaa ka lamxil basar ndare mu mel ni gendeeku gis xëfa xippi aw wala huwa aqrab wala sax moo gën a jege bés penc ka jege sagam xam nga ne bés boo dee loolu mooy taxaw sa bés penc bu ndaw dee gi kañ la mën naa am juróom-ñaar fukki at ngay dundaat plus li nga dundugum door a dee mën naa am ñaar fukki at rek la waaye mën naa am déwén la mën naa am tay la mën naa am doo dog tay sax waaw loolu na ci sa kanam mu wóor ne day ñëw te xamoo kañ la loolu jege rek la mën a def wa kullu aatin qaribu la imrul xaysi waxoon imrul xaysi moom doon dund ci jaay de sax xamoon na ne wa kullu aatin qaribu lépp luy ñëw rek lu jege la moo tax wa ma amru saati illa ka lamxil basar aw huwa aqrabu inna allaha naka yàlla qadirun ala kulli shay wallahu yàlla axrajakum moo leen génnee min butuni ummahatikum seen biiri yaay yi laa taalamuuna cheyan xamu leen dara waaw nit ba mu juddoo bu ñu ko seetaanoon fa lay yem dañ koy dimbale ci lépp parce que xamul mënul waaye ci mbaaxu yàlla wa jaala def na lakum ñeel leen asama dégg wala absaara ak gisee waaw li ëpp solo ci cër yi mooy dégg ñaata yoon nga gis ku waaw bu ñu la tànn woon yow gumbal wala nga tax wala iyaadu billaah ban nga ciy tànn subhanallah benn baaxut yàlla njal mu dul ci yëpp waaye nag gumba moo tax ne ñaata borom xam-xam ay bindkat ay jàngalekat yoo xam ne duñ gis fa innaha laa taxmal absaaru walakin taxmal qulubu allati fi sudur waaye tax bu dul dégg bu am xam-xam mas ngoo gis loolu de bu amee karaama la kéemtaan rek la mën a doon kéemtaan la am na ci xuraa yi koo xam ne nañ daawul dégg lu dul alquran rek lay dégg leneen loo mën a wax ci peggam lu dul alquran du la dégg allahu akbar waaye xam nga chamaq-maq nga xam ne moom noonu la meloon daawul dégg ku daan wax ak moom bu dee bëccëg la da ngay rëdd li nga bëgg wax daal da nga koy bind nii ci air bi nii ci jaww ji rek mu xam li nga wax bu dee guddi la da nga koy bind ci yaramam foo bind ci yaramam rek mu xam li nga wax loolu kéemtaan la waaw waaye nag moom loolu da koo dab dafa am xam-xam wér di ko door koo dikkal waaye ku judduwaale woon tax indaal wala ak dégg kooku pour mu xam man de mosuma ko gis mosuma ko dégg te ñi dul gis xam moom bari nañ lool moo tax cër bi ëpp solo la yàlla njëkk a tudd alxuraan yi muy lim ni muy tartibee dafa am benn uslub balaax yi bu am solo bu mu ciy topp léeg-léeg aqdam yee lay doon la jiitu boo gisee aay yu baree bari bu yàlla di wax minal jinnati wan naas wa maa xalaqtul jinna wal insa lu tax muy njëkk tudd jinne parce que jinne la yàlla njëkk bind ci nit waaye buy wax lu aju ci risaala gi lu aju ci sharia nit lay njëkk tudd door a tudd jinne waaw parce que yonent bi ñu yónni nit la risaala bi ci nit ñi lay njëkk ñëw door a jàll ci jinne ya boo xoolee sootul jinne nga xam ne boobu yonent waarat na ba jinne yi dégg nañ ko la ñuy wax foofu lu aju ci risaala gi ak ci diine ji la wa innahu kaana rijaalun minal insi nit ay jiitu ya'uuduuna bi rijaalin minal jinni ak aay yu mel noonu waaye bu dee wax ci yeneen yi nag comme jinne gën a yàgg jinne la yàlla di njëkk tudd waaw léeg-léeg tartib bi la ëpp solo comme fii sam'u moo ëpp solo basar wa ja'ala lakum sam'a wala basara wala af'ida
afida jamu fuaat muy xol ya la'allakum xëy na yéen tashkurun da ngeen sant alam yaraw xanaa dañoo gisul ila tayri jëm ci njanaaw yi mu saqalaat ñu tàggat fii jawwi sama ci jawwi asamaan maa yumsikuuna du téye leen illa allah waaw yow mënoo yëkkatiku tàqali ko suuf du toll ni benn sebre njanaaw yi tàqali ko suuf di naaw di dem dara teewut leen ku leen téye yàlla maa yumsikuuna illa allah inna fi dalika la ayatin ay kéemtaan yépp ay ayat kawniya li qawmin yuminuun ñeen nit ñoo xam ne daañu gëm yàlla wallaahu yàlla jaala lakum defal na leen min buyutikum seen néegi sakkanan dëkkuwaay wa jaala lakum defal na leen min juluudil an'aami ci deri jur yi buyutan ay néeg yoo xam ne tastaqifuunaha da ngeen ko sakkoo woyof lu yawma da'nikum seen bésu laxas wa yawma iqaamatikum ak seen bésu sax wa min aswaafiha ak ca kawar ya suuf moom lañ jam aswaaf mooy kawar gi nekk ci xar yeeg bëy yi ak yu ni mel wa awbaariha ak wabar yi mooy kawaru gëlëm wa ash'ariha ak kawar yi jamu sha'ru yàlla defal leen ci asaasan ay meuble wu mataan ak xéewal ilaa xiin ba jamono bokk na ci xéewal yàlla bi ngeen ñëwee ci àdduna mu jàppandalal leen ay dëkkuwaay nit am xelum tabax di defar wala muy sàkket di defar ay kër di defar ay néeg kon ja'ala lakum min buyutikum sakanan dëkkuwaay waaye doomu aadama xarala gi yegg ci wa ja'ala lakum maanaam arab yi dañuy jël daru gëlëm bi daru nag yi daru jur gi di ci def samp seeni xayma yi dañ koy defar ba mel ni néeg am buntu ñuy ubba ko ubbi di dugal ko génn te buñ bëggee dem comme arab yi dañ daan màng lu bëree bëri yooyu moo leen gën a buñ bëggee dem dañ koy lemaat def seen saak yóbbaale loolu mooy tastaqifuunaha da ngeen koy woyof day doon lu woyof lem ngeen ko yóbbu yawma za'nikum gis nga xeeti xayma yi xew léegi yi takk der yi di faral di jëfandikoo ci bu ñu dem ci xew-xew yi buñ sampee day doon ay néeg yu sotti bu ñu dem leemaat dugal seeni mbuus yóbbuwaat Xaddaafi yàlla na ko yàlla yërëm amoon na xayma boo xam ne bu daan gane ji sax am réew bu daan dem France wala beneen réew xaymaam bi lay yóbbu xayma bi da koy jiitu avion koy yóbbu buñ ko monté comme palais ba rek ab palais bu sot lay doon ngan gi mujj def France xaymaam boobu la fa yóbbu woon def fa diir bu xaw a yàgg wa ja'ala lakum min juluudil an'am kon mi ngi noonu cosaan yi ñu ko daan defaree mooy deru an'am jur yi Omar Badiane an'am mooy lan ay jur luy ay jur nag waaw ay gëléem buyutan tastaqifuunaha dañ ko sax ko woyof li yawma da'nikum seen bésu laxas wa yawma iqaamatikum ak seen bésu sax wa min aswaafiha ak ca seeni suuf seen kawar yu nooya wa awbaariha ak seen kawaru wabar ya wa ash'ariha ak kawar ya yàlla dafa leen ci asaasan ay meuble ngeen ci defar ay yére di ci defar ay mbàjji ay malaan wa mataan ak xéewal ilaa xiin ba jamono li ngeen di dund ci kaw suuf wallaahu yàlla ja'ala lakum defal na leen mimma xalaqa ci lim bind zilaalan ay ker waaw yépp yi keral mboolem lu mën a keral bu ko yàlla dindi woon ci àdduna bi tey ndax mën ngaa dund ñaari fan ci lu dul ron benn mbaar du ron garab du ron néeg di jànkuwat di mubaashara jon teeg naaju jant bi subhanallah kon xéewal gu rëy la waaw xéewal yi li ki yàgg jàppandi xamoo lu dul moom dootoo yëg sax ne xéewal la bala nga ko doon xam rek nga ñàkk ko day mel ni mbaam mi ci kër gi bala ñoo xam ne am na njariñ mooy nekkatu fi waaye féeg mi ngi fi moom mbaam mi la rek daanaka kenn toppatoo kenn faaluwul xale yi sax ku ci am jot jëlul sa yar ñëw dóor ba doyal dem sa yoon waaye bés bu fi mbaam mi nekkatul ñu am soxla war a yóbbu ay bagages war a jëli nangam dañ xam ne mbaam mi ndeke baaxoon na fi de xéewal yu baree bari doomu aadama da ciy juddu di ci dund ba yëgatul ne xéewal la yàlla di fàttali rek kon defal na leen zilaalan ay ker yi biir néeg yi mbaar yi garab yi ak lépp lu ñuy kerloo wa ja'ala lakum defal na leen minal jibaali ci montagne ya ak naanan ay néeg jam'u kinnun wa kaanunun ak naan ay néeg jàngoon nañ ca nit ñu njëkk ña ñoo xam ne ci biir montagne la ñu dem yett fa ay néeg yu dagar yu baax doomu aadama am xaralaak yett ay néeg ci biir doj yi
di defar ay souterrain kër yoo xam ne day ne ci biir suuf wa jaala lakum defal na leen sarabila ay mbubu yoo xam ne taqiikum ñoo leen di fegal alxarra tàngoor yi la ñu tuddee iktifaa ci balaaxa xarra daf ñuy tegtal wal barda mbubu yi du tàngoor rek la ñuy fekk waaye ak sedd bu seddee dañuy jariñ ci sedd bi bu tàngee dañuy jariñ ci tàngaar bi waaw nga xam ne yëree tàngoor ak yëree sedd sax day am yow fi ñu li nga sol nii mu ñuul kukk nii ak tàngoor wi subhanallah ñàkk sàmmwante waaw moo tax xaa xamoon ne lu ñuul nii bu tàngee mooy gën a mën a xacc tàngoor bi fi ñu tàngoor yooyu yaa ci ëppale yàlla bu muy guddi nag fu yow bari nga sol fu lu ñuul bu yooyu dee téeméer juróom-ñeent fukki yëpp ci yow la ñuy ñëw ñu ci def séddoo fukki ci def kon xalal insaani an yuraaya fusula sama fi malabisihi yàlla defal leen lan ay yére yoo xam ne taqiikum ñoo leen di fegal alxarra tàngoor ay wal barda wasaraabila defal leen ay mbubi koŋ taqiikum yu leen di fegal ba'sakum seen waxay yu leen di fegal ba'su mooy ngànnaay wa anzalna alxadida fihi ba'sun shadidun baslun wa ba'sun liman laanu wa man jaaru yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñaari loxo ndeyjoor bi baslun aka tabe joxe rek ba'sun aw xay aka jàmbaar fu guerre méttee fu xare ba tàngee ci moom la saxaaba mi daan làqu ci gannaawam baslun wa ba'sun liman laanu ñel ñi nooy dellu ca baslun wa man jaaru ak ñi jeng dellu ci ba'sun seetlu nga baax de kilta yadayhi laha sa'yun tulazimuhu baslun wa ba'sun liman laanu wa man jaaru ca raaya wasraabila ak i mbubi koŋ muy mbubi yi ñu daan sol ngir muy fekk xeej yeeg jaas yi fett yi te yonent yàlla daawuda alayhi salaam njëkk koo liggéey gannaaw ba mu ñaane yàlla may ko métier yàlla nooylal ko weñ wa alanna lahu alxadida ne ko an i'mal saabiqaat ay mbubi koŋ yu jot taqiikum ba'sakum yu leen di fegal seeni ngànnaay kadhalika ni ki noonu yu timmu lay mottalee moom yàlla ni'matuhu xéewalam aleykum ci yéen la'allakum tuslimuun ndax boog ngeen jébbal seen bopp yàlla ngeen wommatu ci ndigal yàlla yow yontu de yaa ngi jotli nga fa in tawlaw buñ la dëddoo buñ la wanee gannaaw bañ yow def nga li la war fa innama alayka waroon na la rek albalaaxu jotli almubin gaa ji biir te jotli nga jotli ko biir ñoom nag yaarifuuna dañuy xam ni'matallahi summa yunkiruuna topp ñu weddi ko dañoo féeteerlu ñoo tay du ñàkk xam waaye tayeef la yaarifuuna ni'matallahi summa yunkiruuna wa aksaruhum alkaafiruun ñu ëpp ci ñoom rek ñu ngi noonu wa tuddal fàttalikul yow ma bés ba nga xam ne baasu daañ dekkal min kulli ummatin ci bépp xeet shahidan aji seede xeet wu ne rek yàlla génne ci ñoom aji seede ba mooy yonentu ba mu yónni woon ci ñoom wa ji'naa bika ala haulaai shahida naka la bu ñu indee xeet wu nekk ak seedeem ñu indi la yow Muhammad nga doon seede sa gaa yi sallallahu alayhi wa sallam jooy tuur ronkañ yu bari kon shahid bi mooy kan mooy yonent bi xeet wu ne seenub yonent mooy seenub shahid wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahidan summa laa yu'zanu topp def digal lilladina ñeel ña nga xam ne kafaroo wedd nañ wala hum déet ñoom yusta'tabun ñu di leen gërëm sàkkoo gërëmloo waaw ñi nga xam ne ñoo weddoon bu ñu fa bëggee lay dañ naan leen noppi leen ndax foofa waaye te aya ñoo fay wax laa yatakallamuna illa man seen law rahman te waqaala sawaban wax ju jub rek laa yasmauna fiha laxwan wala taasiman ay waxi neen ak caaxaan amu fa laa yuzanu lilladina kafaru bañ àgg ci beneen marxala ci maraaxil yowmal xiyaam nag boo xam ne fa la ñuy waxee ñu door a wax boo gisee aay yi tegtale seen wax ay maraaxil yu wóote la foofa wala hum déet ñoom yusta'tabun ñu di leen sàkkoo gërëm loo sàkku ñoom ñu jëf-jëf ju ñu gërëm wala ñu wax luñ gërëm fii lañ ko sàkkoo tey ku ko deful ba dee foofa du kërug jëf àdduna gi mooy kërug jëf waaye du kërug fay ëllëg kërug fay la du kërug jëf kon jëf ji yëpp tay la wa idaa raa bu gisee alladina zalamu ñi doon tooñ ba dee ci tooñ bu ñu gisee al azaba mbugal ma am nañ yaqin léegi falaa yuxaffafu déeful wooye fala anum ci ñoom
amul wàññi de accéléré rek wala hum den ñoom yundaruna di muñaleef leen bu dee ñëwee bu mbugalum yàlla ñëwee amul xaar wa idha ra'a alladhina ashraku ñu doon bokkaale bu ñu gisee shurakaahum ñañ doon bokkaaleel ñañ jàppee woon yàlla ñañ doon jaamu xaaloo dañ leen di boole naan rabbana haawulaay shurakaahuna ñii lañ doon bokkaale ak yow alladhina ñooy ñi nga xam ne kun naa nekkoon nañ nad'u di leen woo di leen jaamu min dunika walis la ñii lañ doon jaamu fa alqaw sànnil yow yàlla ilayhim jëm ci ñoom alqawla wax ja waxi mbugal alqawla mbugal ma fa alqaw ilayhim alqawla ne leen innakum la kaadibun da ngeen di fan ndeke waxu leen woon dëgg la ngeen di doon wax ci àdduna yëpp di yàlla yàlla lu ne ngeen woote ñu topp leen rek ngeen yàq suñ diine yàq suñ pas-pas da ngeen doon kàcc innakum la kaadibun moo tax ki ngay jaag tey yàlla tey ki ngay jaamu tey wari si yàlla jàpp ne moom mooy lépp bés nga ñëw nga ne ko mi ngi noonu innakum la kaadibun waal xaw ñu sànni ilallahi jëmee ci yàlla yow ma itin bésub keroog assalama ak jàmmoo ak wommatu ñu nangoo topp yàlla nangul yàlla wommatul yàlla ci waxtu woo xam ne loolu weesu na soxlaa duñ ko ci ñoom waddal la réer anum walis leen maakaanu lañ nekkoon yaftaru na kàcc ak duuree yépp sànku na réer na alladina kafaroo ñi wedd yàlla wasaddoo ñu dëddloo nit ñi an sabilillah zidnaahum dool nañ leen azaban mbugal fawqal azabi ci kaw mbugal bi maa kaanoo ca lañ nekkoon su di ko yàq waaw ñi nga xam ne nag ñoom ñooy a'immatu dalaal ñooy woote ci cànkute ñooy yàq pas-pas di yàq diine nit ñi dugal nit ñi ci ay caaxaan foo dox seen diggante yoonu jub bi zidnaahum azaban fawqal azabi ñoom ñooy gën a tar mbugal bi maa kaanu yufsiduun ndax ñoo doon yàq waaw loolu qaayida la bu sax xam nga ko képp ku woote jëmee ci njub ku la wuyu ku la roy lu mu def rek da nga am tiyaab ju toll noonu te doo wàññi ci tiyaabam dara safaan bi ku woote jëmee ci cànkute ku la wuyu lu mu def doo wàññi ci bàkkaaram dara moom mi def waaye da yow mi woote da nga am bàkkaar bu toll ni bi ma am wa yawma nab'athu bés ba nga xam daañ dekkal fii kulli ummatin ci bépp xeet shahidan aji seeda alayhim ci ñoom min anfusihim tukkee ci seen bopp waaw ndax yonent ba it laqad jaakum rasulun min anfusikum yonent bu ne rek yàlla sax day wax ilaa qawmihi bañ yónnee diw ilaa qawmihi ci ay mbokkam lañ ko yónnee Iisa ibnu Maryam rek la alquran waxul ilaa qawmihi parce que Iisa amul qawm ndax moom amul baay seet la ngoo baax de waaw te la ci gën a yéeme mooy Iisa ab yonent la ci biir yahudiya Iisa indiwul woon diine bu bees li fi Muusaa ba woon la doon yeesalaat nit ñi dañoo wàcc yoon sàgganee tawraat soppi diine ja mu ñëw di leen ca woowaat di ko beesalaat am mujaddid la woon ci biir yahudiya ña jiitu woon réer gën ak di ca dund weddi ko noonu ko ne dañ koy rey nangam am ñu ko topp tey ñi ko topp ñoo ëpp fuuf ñi des ci yahudiya ga maanaam nasaraan ñoo mooy diine bi gën a yaatu tey ci àdduna doon nasaraan ñoo ëpp sax jullit ñi waaye nag alhamdulilah tubaab yi dem nañ ba xam seeni takk-takk wan na leen ni affaire bi ni muy doxee mbir yi ni muy doxee bu continuer balaa ñuy àgg ay 2030 nangam l'islam dana ëpp nasaraan yi l'islam mooy nekk numéro 1 ci diine yi ci kaw suuf ñooy ëpp ak njaboot jamono ju ne mbooloo yi tubaab yaa ngi tuub yéefar yaa ngi tuub dugg ci l'islam am na jullit ñi murtad de waaye barewul waaw mi ngi am nag am na ay jullit Sénégal gii ñuy murtad am na benn sénégalais bu nekk Amérique yàgg fa takkoon jabar yi yéeféer am ak moom ay doom jabar ja di yéeféer doom yi di yéeféer moom mu ne jullit la ba fu may wax ak yow nii daa mujj murtad nasaraan bu sotti la yemut ci yor làmmiñam di saboote lislaam di weddi alxuraan te waa ji ab ummi yu la ferul yi ji kooku ni muy weddi alxuraan yemut ci waaye ak nuboo lay woote léegi nee na ab yonantu la ci biir nasaraan ya wallahi am na benn sénégalais boo xam ne maamam Kaolack la dëkk xam naa ko baax ab dong la woon ne ci daara daw jàng ñu di ko seet gisuñ ko nangi baat ndeke chrétiens yi for nañ ko yóbbu ko seen centre yi di ko fa formé nanga ba léegi ab yéeféer bu sotti la ba ko mbokkam yi gisee mbokk yi nag ñoo sàggan parce que bañ ko gisee au lieu ñu jël seen doom waaye ñu naat nañ ko bàyyi fi ñi ñu ngi koy toppatoo ak mi ngi dund baax ak ñu ngi koy jàngal
ndege ñoo ngi koy jàngal seen diine xëy nañ ba waaj leen moom léegi day dem église ñu bëgg koo jël mu bañ naan day jàng ñu ne ko léegi dañ la yóbbu fa leen Dramé nga jàngee fa muy leen mukk Dramé amul église te moom mënta ñàkk dem église ab dong bu nekkoon ci daara ñu xam baayam xam seen daara ba xam maamam ji jur yaayam subhanallah ñu bëree bëri maanaam Sénégal bi doon nii dañ ñoo rax te yëguñ ne dañ ñoo rax waaw ñii ne ci internet bi di wax ay njombe ak di saaga ak di tooñ ay kilifa am na ñoo xam ne dañoo murtat am na benn waay boo xam ne Ousseynou la tudd sant Seck waaye daa soppi aw turam tuddee boppam aw tur ci turi Firawna yi ak naatoon xaw ma ñu bëree nga koy déglu léeg-léeg muy wax ay jullit mel ni jullit te wallaahi daa murtat génn di dafa weddi lislaam ak lu mu la mën a wax nag dafa weddi lislaam donte lu baree bari day feeñu ci mbubam mel ni jullit la mel ni kuy défendre nangam te dafa weddi lislaam dafa weddi yàlla daa murtat du moom dong maanaam dañ ñoo rax ay yéefar yu ne ci suñ biir di jullit lu te yàq diine ji rekk leen tax a jóg ñu noonu wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alayhim min anfusihim wa jiinaa ñu dikk bii ka ci yow shahidan ngay aji seede ala haula waaw aaya baa ngi nii yàlla ne yonent bi daañu dekkal ci xeet wu ne shahidan alayhim muy seenu yonentu min anfusihim wa jiinaa bi ka ñu indi la yow Muhammad shahidan ngay seede ala haula yi ci sa saxaaba yi ci sa xeet wi wa nazzalnaa wàcce nañ alayka ci yow alkitaaba téere bi tibyaanan muy leeral li kulli shay wa hudan di njub wa rahmatan di yërmande wa bushra di mbégte lil muslimina ñeel jullit ñi sadaqallahu alazim